ndax lam daj ca dégg ba kon adduna sépp Sénégal gépp jullit yëpp waroon nañ di fàttaliku bis bii ndax dafa doon kiimaan ci kiimaani suñ borom yi nga xam ne bii Sëriñ Tuubaa da koo def ngir jëfe ndigalul suñu borom muy julli def ko ngir wone kiimaan moom sëriñ bi yonent Yàlla Musaa alayhi salaam ba muy xar géej gi da doon wuti yoon bi maanaam da doon daw dafa am ndigalul daw muy daw loolu mooy wolof yi leer Sëriñ Tuubaa kenn la yorut ngànnaay te ñoom la jëmoon dawutoon rafutoon sax ci biiram raf ci biiram donc def ko bu muy tollu Mbàkke Bari moo tax ma naan xamitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar xasbunallah wa ni'mal wakiil la ko tënki sëriñ bi liggéey bi mu engagé woon booba ci ndigalul rasulullahi Sëriñ Tuubaa sàkkut doon xadimam loolu na leer nit ñi Sëriñ Tuubaa moo bind raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi yonent bi moo sàkku mu préciser waat ne yonent bee sàkku alallazi talaba kaw niyal xadim loo salaama sil bari xadim kon yonent bee sàkku moom mu doon xadimam loola dafa war a leer ci jullit ñi léegi nag xitma boobu yi dafa kawe dafa xóot dafa complexe ndax ci nit ku ñuul la feeñ ci africain la feeñ ci sénégalais la feeñ sëñ Sàmbay dégg naa ko moo xam ne sëñ Tuubaa bu doon nit ku weex dootuñ tudd keneen ci àdduna si dootuñ tudd keneen ci àdduna si ndax moom kenn la dem juróom-ñetti at yu manqué ñeenti weer ba tey jii moom lay wax excellence ba tey jii français yi nangoo gu ñoo déclassifier archives yi après 124 ans waaw yéen du ngeen ci wax lan moo xew Gabon français yi bind nañu ko xanaa selon les conventions internationales bu matee téeméer at dañ ko war a génne 124 ans après ban date sax ngay tàmbalee wàññi ne 100 ans yi mooy siècle ban date 1995 ñoom góor yàlla yi célébré nañu siècle 2002 beneen siècle la muy bi mu ñibbisee dem gànnaar dem Ceen Jolof ñëw ba 2002 beneen siècle la bëkki dem lañ célébré bi mu yéegee wuy ji boroomam muy ñetti siècle yu bokkul kon ñun intellectuels yi historiens yi professeurs yi lu tax laaj ñu France que mu déclassifier archive loolu mooy wax ji lii baax na lool neex na lool waaye am nañu gëmb ne Sëñ Tuubaa sax demoon na ci géej nun noo war a def effort intellectuel physique financier yi ci war ngir sëriñ bi jullit ñi jot ci ngir xadimu rasul la du pour Sénégal du pour Afrique jëwriñ yonent la sallallahu alayhi wa sallam jëwriñ yonent la buñ ko confiné ci Sénégal juum nañ ci Afrique juum nañ jëwriñ yonent la kon la xew Gabon 8 ans nga xam ne nii lépp dañ naan ay gént la te julli géej gi sëriñ bi waxal ko boppam moo ko bindal boppam midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha cheytaan wal jahra wal xamma loolu boo ko gëstoo lu mu lay firi mooy midaadi sama ndoxum daa wa aqlaami ak samay xalima ñeel na ka nga xam ne fegal na ma ndox mi kem ni ma fegale seytaane kem ni ma fegale njàqare comme kem ni ma fegale ak réer bayit woowu dafa fees dell ak tawxiid léegi laa koy expliqué ñoom excellence am gonna come back to it insha allah boo xoolee bayit bi peese ko ñeenti miima ci ne ak juróom benn miima ci ne ci biir bayit bi midaadi wa aqlaami liman zazal yamma kama zaza cheytaan bu jahra wal xama juróom benn miim valeur numérique bi 40 la boo ko doxalee juróom benn yoon 240 ngay am 240 mooy lam yalid wala mu yuulad boobu seytaane waxante géej gi ne ko ñun ñoo ñi ñetteel yàlla labal ko Sëñ Tuubaa wax ak géej gi ci yeneen xasida aya bahru wahid laa tusallis kenn lool suñ borom bul ko ñetteel aya bahru wahid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslis suñ borom kawe na walis ñu koy ñetteel sëñ bi day junj di liyaar
day wax li ñu tubaab yi wax am métaphore xasida yi dafa fees del ak information ci sëriñ bi ak doxinam lu sëñ Muntaxa yàlla fi yàgg teewul doon wax naan li ko boroomam jaralu ko benn jàmm moom kenn la moom dong la moo demoon Gabon yoruwut ngànnaay jàkkaarloo ñoom bis bu yàlla sàkk ñu koy jéem a rey loolu na leer nit ñi dañuy jéem a jël bakkan bis bu yàlla sàkk ndar la tàmbalee ca gaynde ga ndakaaru ñaareel ba mu yeggee Gabon dañ koo dal di suul moom sëriñ bi dañ koo suul moom la bind bayt bi radama rabi maadu wiya xafar li darari wasanani ani nafar suñu borom solli na ma exfiltré na ma te pax moom nga xam ne noonu yi sol defoon nañ ko ngir jël sama bakkan radama rabbi maa aduwiya xafar li darari wasanani ani nafar ma ngi ko tënke subhana rabbina in kaana waadu rabbina la maf'ula lu am la dañ koo taal lu am la dañ koo jël taal dugal ko ci cin taal axasanel xannaanu min kaydi man xala wasaara kanaalu xel li bahri maa yumba lii day ay signe yu ñuy wone moo tax ñuy wax luy niroog kiimaan ay feela yu am ba pare du ay gént du lu murit yi sos sëñ Tuubaa ko bind sëñ Tuubaa rek buy bind day léebu day mel luy liyaar comme ni alxuraan di defee noonu sëñ bi defee day liyaar yaa ngi nii toog fii ci suuf si muy wëndeelu 28 kilomètres par seconde yaa ngi koy wëndeelu fi ne nii ñuy wax te yëgoo ci dara kattanu suñ borom la ka def loolee moo tax sëñ bi julli ci géej ga moo ko génn ca mbënn ma moo ko génn ca sawara wa moo ko génn ca fetal ga mooy li mujj fetal ga mooy li mujj wahabalil wahab fii sulasa maajul anseta wa salasa talaata jooju suñ borom may na ma loo xam ne nii gàcceel na fukk ñooñ ak ñett kon soxna Sooda Xumba ak ñi nga àndal bu ngeen dee fàttaliku bis bii wax dëgg yàlla lii réew mu mu am njiital réew ma mooy jóg xam ne kat am na doom joo xam ne amul fenn ci Sénégal amul fenn ci Afrique amul fenn ci àdduna si waaye nag noonu tubaab yi dañ ñoo jàngal bañ suñ bopp complexe d'infériorité lii lañu tubaab yi jàngal waaye ndok bi ñu amee ni ñu mel ni yéen yow il y a 33 ans su ma juumut te lañ ko tàmbale woon a def waaye lii fête indépendance la waroon doon. suñu borom dogalee njabootug Serigne Touba teew njabootug Serigne Touba bu teewee bu nu geestoo seen njabootug maam Cheikh sunum xel war naa dal kon nag noo ngi doolee sant bu baax seen Cheikh Astou Ndiaye di la siyaar bu baax Fall di la jox sa wàccu noo ngi siyaar bu baax Serigne Cheikh Bintou it noo ngi koy jox wàccuwaayam di jaar sa jëmm ji Fall di ko jotal ñoom maam Saliou Fall ak ñoom sëñ Ablaye Fall mii képp koo xam ne rek suñu borom dogal na mu soqi koo ci maam Cheikh te teew ci jotaay bi ñoo ngi lay siyaar di ko jaar ci sa jëmm ji kàddu yi nag damaa fas yéene doon lantinoor ci kuréel gii nga xam ne suñu borom dogal na soxna Sooda Xumba jiite ko te sëriñ Moustapha seere ko léegi gannaaw sant yàlla gi nag ak dalal dong lay doon dalal gi xel mu dal dong lañ ci ànde Fall ndax suñu borom dogal na ba nu tàmbalee liggéey bi ba léegi yàlla suturaal nañu ba at mu jot di nga fi teew taxawee ko na nga ko war a taxawee suturaal ñu ci yiir ñu ci aar ñu ci taaral ci bis bi waaye it taxawaay boo xam ne taxawaay sëñ Modou Mbène Fall lay daal di doon kon dañuy daal di jàpp ni lépp mat na wax ji moom mënees na ko bañ a guddal dañuy santaat yàlla bu baax a baax di ñaan suñu borom dëgëral seen taxawaay di leen ñaan nag ngeen ñaanal ñu ba lii nga xam ne sumb nanu ko te dara taxul ñu sumb ko lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak toppi jeexitalam ñu daje seen dimbal ak ngërëmal suñu borom noo ngi wàcce foofu kàddu yi di tuub di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. soxna jaara lañu
Lamp